dafa dajale ñi nekkoon ci daara jépp ni leen képp koo xamante ni jàng moo la fi indi woon yawi naa la waaye lan la woote mooy yitte ala man saxibana bi taallum fa laysa bi daarihi képp ku fi jàng indi woon rek mën ngaa dellu waaye li sëriñ bi indi moom moo gën a kawe jàng mooy jàng jëfe li nga jàng am yitte ju kawe ñett yooyu la sëriñ bi boole ndax nit ki mën naa jàng ba pare te du jëfe lim jàng nit ki mën naa jàng di jëfe lim jàng te du am yitte ndax seerafa danaa wax ni yitte mooy yett bunt kon sëriñ bi yitte mooy jàngal nit ki muy jëfe li muy jàng waaye am yitte ju kawe loolu nag bi yàlla defee ku ne xam na ni du jël ñuy waxtaane tukki bi waaye li mu bëggoon mooy ràmmu jaam ñi te loolu leen rek moo ko mën a may mu nekk xaadimu rasul mooy liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liñ ko teg ci nattu yëpp li muy mitti mitti at mu jot saa su ñëwee mu jàpp ni nattu yi day gën a tar ba bis ñëw nag yàlla yebal jibril ni ko nattu bi jeex na tey te alquran moo ko wax inna ma'al usri yusran bépp jafe-jafe bu nit ki am na jàpp ni su ci tolloo lu yomb moo cee tege muy xéewal moo ciy tege sëriñ bi daal di xam ni kon xéewal ñëw na mu daal di woo mag ñi ni leen dama bëgg ngeen sant la ma yàlla ci bis bi bis boobu mooy ban bis mooy 18 safar mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te mbokk yi bu ñu fàttalikoo tuuti ci ginnaaw ci taarix weeru safar ci asrul jaahiliya kenn daaw ci takk ab sëy kenn daaw ci maye sa doom kenn daaw ci tàmbali ab liggéey kenn daaw ci def dara bi sëriñ bi tukkee ba ñëw ëndaale xéewal yi ci lañ commencé lépp lu baax ñu koy def ci safar kon mel na ni xéewal gi ñu am sëñ Tuubaa moo ko ëndaale ci la sëriñ bi waxee mag ñi ni leen dee leen ma sant la yàlla daal di yëkkati woo sëñ bu soobee ni ko jëlal gàtt bi nga defaral ma ko sëñ bu soobee jël gàtt bi defar ko mu wax ni ko saa bu bis bi dellusee na ngeen ma ci sant la yàlla kon loolu moom mooy waral foo romb ci dëkk bi foo romb ci àdduna si fu mu mënti doon nit ñi di waxtaane weeru safar waaye weeru safar bi ci gën a am solo nag nga xamante ni moom mooy jëmmi bis bi mooy 18 safar mooy alxamis bii nekk suñu kanam ndax sant googu sëriñ bi di digle dafa am wàccuwaay ci lislaam ku ne xam na ni alquran moo ko wax wa man yuazzim xurumatullahi fa huwa xayrun lahu yàlla moo ni képp ku màggal li yàlla màggal suñu borom defal la xéewal yoo xamante ni yamul fenn kon loolu moom moo tax sëriñ bi jël benn bunt muy sant waaye sëriñ bi moom moo ko waxaan ni wal taskuru ni'mata bi shuhudi xéewal yi la yàlla xéewalal soo bëggee muy yokk fu mu toll dee ko sant moom moo tax mu waxaan ni nawaytu shukrallahi bi kulli aba moo tax ma fas yéene sant yàlla ci lépp lu dagan waaye lim ca teg moo gën a doy waar mooy waxtaare lii kon yàlla moom moo ma tànnal ma di ko sant kon foofu liñ fay déggee mooy suñuy santle yàlla Serigne Touba dañ koy santle ci loo xamante ni lu dagan la lépp loo xamante ni dëppoo naag ngërëmal Serigne bi lépp loo xamante ni dëppoo naag sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ciy santle yàlla comme nii ko waa arabi defar muy xëy jàng alxuraan séddale aw ñam jàng xasida Serigne Touba yi waxtaanee loo xamante ni moom mooy gën a defar sunu taalibe
kon loolu moom mooy li tax ñuy màggal waaye ñu xam ni màggal gi tëbuñu tëb di màggali Tuuba ku nekk da ko daan màggale fa mu nekk. mag ñi daan nañ dajale seenu njaboot rayal leen ab gàtt berneel leen ñi leen tey màggalu Sëñ Tuuba gi dafa ñëw waaye sunu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Fadal ñaareelu xalifa Sëñ Tuuba moom moo njëkk a woote màggalu Tuuba wax ni fu fi julli nekk rawatina ab taalibe su 18 safar ñëwee nañ dajaloo ñun ñëpp ci Tuuba sant la yàlla Serigne Touba ci liggéeyam bii nga xamante ni moom la ko suñu borom may. loolu kon ñu xam ni ndigal li ci Cheikh Mouhamadul Fadal la jóge bi mu ñëwee tamit moom moo leeral ni ñu koy sante azimuhu bi tilawati alquran wa zikrillahi wa itaami taam wa silati rahim mooy dee leen ko sant la yàlla ci jàng alquran ndax ku ne xam na ni Serigne Touba dafa fonkoon alquran wax na ko ni ribxi tilawatu wasalaatu ala nabi bénéfice bi ma am ci Serigne Touba jàng alquran moo ma ko may ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxaan ni kitaabun bihi massaktu mustagniyan bihi téere bi yàlla bii de alquran li ma am ci ay xéewal ba du jeex jàng alquran moom moo ko may mu dellu waxaan ni ko yow alquran yaa nekk sama xarit nekk sama soppe te lu njëkk yow yaa nekkoon sama docteur bi may faj yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi kon ñu xam ni màggal gi bokk na ci li ci ëpp solo mooy jàppaleeku sëriñ bi mooy ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal woote woon muy jàng alquran ñaareel bi mooy jàng xasaayid Sëñ Tuubaa yi ndax ku ne xam na ni alquran yàlla moo ko wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Sëriñ Tuubaa moom xasaayid yi te ni mu ko waxee ku ne xam na ni sëriñ bi lim alal jim gënoon a fonk ginnaaw alquran xasida bi ci la bokkoon ndax ku ne daan na tagg yonente bi di ci amee lu nekk waaye moom bi mu ñëwee dafa wax ni xasaayid yi faaxat xasaayid al kiram wali taquudu abadan xayral maram sama xasida yi moom moo gën a kawe xasida bu fi mas a jaar waaye moom moo may wommatal mboolem lu nit di sàkku rek bu ko sàkkoo ci biir xasida yi am ko ci kon ñu xam ni Cheikh Mouhamadul Fadal li mu digle woon mooy jàng alquran jàng xasida ñetteel bi mooy itaamu taam mooy joxe aw ñam ndax ku ne xam ne li ëpp solo ci diine gën a mën a yéege jaam bi moom mooy jël ay ndab di ko joxe moo tax Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni moom moo gënoon a dégg Sëñ Tuubaa danaan wax ni dabe ndab ku bëgg kenn du la dab ku bëgg loo song man ko fexeel ba loo am dee ko joxe waaye nga jaare ko ci joxe aw ñam kon ñu gis ni li murid yi def lépp lenn loo ci jël dafa dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetteel bi mooy silatu rahim jokk ak bokk kon ñu xam ni loolu mooy li nga xamante ni noonu lañu war a màggale mooy jàng alquran jàng xasida joxe ay bernde jokk ay bokk loolu la Cheikh Mouhamadul Fadal waxoon ni bi mu ñëwee sunu jàmbaar ji Cheikh Salihu Mbacké nafaana allahu bi barakaati yi bi mu ñëwee ndigal loolu la yeesalaat wax ni na ko Cheikh Mouhamadul Fadal waxe woon noonu rek la ñuy yeesal kon ñu xam ni fu taalibe nekk waaj fas yéene dem ci dëkk bu tedd ba li mu war a yittewoo mooy ndigal li Cheikh Mouhamadul Fadal joxe woon te moom mooy ndigalu Sëñ Tuubaa ñaareel bi mooy suñ demee ci dëkk ba yan teggin lañ war a làmboo ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa bokk na ci li ko gënoon a bégal bokk na ci li mu gënoon a fonk dëkkam bee bi Tuubaa ba mu nekkee ci tukki bi daf daan ñaan ni yàlla nga ma delloo ci sama tukki ba ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana yàlla nga def ci sama tukki bi muy taxeeg mboolem àdduna bi waaye ci ñëw gi may ñëw di delluwaat Tuubaa
wal takfina yawma jam'al xalqi niiraana lépp loo xamante ni daf leen di lor yàlla nga leen ko fegal waaye na nekk ci biir Touba. kon sëriñ bi mel na ni fonkoon na Touba kon képp ku dem baa nga ci dëkk ba lépp loo xamante ni dëppoowul ak ngërëmal sëñ Touba nañ ko moytandiku ci dëkk ba. mu mel ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasara bi mu ñëwee daf koy yeesalaat wax ni lépp loo xamante ni dëppoowul ak sharia aaye nañ ko ci dëkk bi. képp kuy góor col goo xamante ni dëppoowul ak colu lislaam aaye nañ ko fa. képp kuy jigéen col goo xamante ni dëppoowul ak sharia aaye nañ ko ci dëkk ba. kon sëñ Babacar képp koo xamante ni mi ngi ci arrêt bi na xam ni su waajee di dem li nga xamante ni moom la ñuy tere ca Makkatal Mukarrama moom la ñuy tere ci dëkk bu tedd ba. képp kuy jigéen tamit naka noonu. ñetteel bi mooy suñu demee ba nekk ci dëkk ba am na lu ñu fa war ñu xam ni màggalewuñ rek ngir dem di mel ni luy def touriste waaye dañoo màggali ngir liggéey sëñ Tuubaa. liggéey sëñ Tuubaa boobu nag dafa am lu koy accompagner mooy di ko accompagner ak ay ibadat ay jaamu yàlla. lu ñuy def ba waxtu julli jot ñu taxawal ko xam ni Sëriñ Tuubaa bokk na ci li ko gënoon a fonk mooy joxe waxtu juróom. ndax dafa doon ñaan ci Matlabul Fawzayni ni wal tusbitan fihi jamaatan tuqimu as-salawat al-xamsi da'ban ya hakim. maa ngi lay ñaan yàlla nga ma may ay mbooloo yoo xamante ni dañuy taxawal julli juróom ci sama dëkk bi. mel na ni sëriñ bi nangu na ñaanam. boo demee Touba fekk ko fa soo demee Njaaréem fekk ko fa dëkk boo mën di dem bi ci mujj mooy Masaalik. kon yellul ci taalibe sëñ Touba nga dem ba ca dëkk ba waxtu julli jot nga ni toog ni damaa léegi ci liggéey sëñ Touba bi. dëgg la yaa ngi ci liggéey sëñ Touba bi waaye soo boole woon nekk ci liggéey sëñ Touba bi ak julli waxtu juróom fa la liggéey bi gën a mate. kon bu mujj bi nag mooy ñu xam ni liggéey bañ fay def defaluñ ko suñ bopp defaluñ ko suñu sëriñ kenn lañ koy defal muy jëmmi sëriñ Touba. kon loolu mooy li nga xamante ni ñoo ngi ko doon sof ci kàddu yi suñu xaalim yu matt yi ak yu am solo yi muy ñetti tomb yooyu. bu njëkk bi ñu xam lan moo waral murid yi waajal safar. ñaareel bi mooy lan moo tax ñuy màggal. ñetteel bi mooy suñu demee yan teggin lañ war a nekk ca dëkk ba. kon guddaayu kàddu gi ñoo ngi koy jéggalu lépp lu ci dëgg rek ñu xam ne li ñu bëggoon mooy maanaam taalibi Sëñ Tuubaa yi gën a xam naka la ñuy liggéey Sëñ Tuubaa. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi jéggalu bu baax a baax sëñ Babacar suñu sañoon